Assalamu alaykum mbokk internet ak abonné yu Sangis TV ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jamm ci sen info sport dañuy dikkat ak yeen ci xibar ak lepp lu ñongal actualité sportive des internationaux sénégalais ici et ailleurs dañuy dikkat ak yeen ci xibar ak la bonne nouvelle moy No Fadiga amna club waye bëggono bala ñoo dugg ci vidéo bu féké gan nga ci chaîne bi nga abonné ci chaîne bi ndax dina japp ci liggéey bi bu baaxa baax dina tax aussi benen vidéo su duggé ya koy ñëk jot Noah Fadiga mi nga xamanteni mo nekkon fofu ci Brest ci France mom mi nga xamanteni dafa contrat am fofu dañ ko fa daggon mom ak club bi parce que dafa amone ay problème cardiaque tay ji ni amna club officiellement fofu ci Belgique le Noah Fadiga di dom ci international ancien international Fadiga signé Noah Fadiga signé na fofu ci ñuy wax la Gantoise fofu le signé ci division 1 bu Belgique buñu jogé fofu dañuy dem feulé ci Chelsea Angleterre nga xamanteni Nicolas Jackson dañ ko tégalone ay numéro mythique dañ nan numéro mythique numéro 9 xam nga numéro 9 Chelsea lolou dafa nek numéro bu kawé mom nak dafa djéggi numéro bobu nonou dem djel numéro bi ñuy wax numéro 15 la Nicolas Jackson djel donc c'est quelque chose bo xamni amna lu muy wax amna lu mu bëgg wax fofu monde sportif amna le message bu muy envoyer aussi championnat Angleterre parce que bu baye numéro 9 baye yenen numéro djel numéro 15 bi nga xamanteni mom la DJ Drogba takone fofu dan tak fofu ci Chelsea ça veut dire que tek na ay beutam fi nga xamanteni fofu la DJ Drogba tegon beutam ba def jaloore yi mu def fofu ci Chelsea bañ koy wowe Drogba legend fofu ci Chelsea Nicolas Jackson numéro 15 bi la djel alors buñu jugé fofu dañuy dem feulé ci France nga xamni kaw Kylian Mbappé ça devient sérieux parce que club bi ci bopam mo commencé à enlever di dindi poster nga xamanteni lepp yi nga xamanteni dafa concerner won Kylian Mbappé ci poster yi ci moy arrêté nañ ko jaay donc ça devient sérieux ça prouve que donc Kylian Mbappé bokotul ci plan wu club bi bokotul ci plan wu coach bi entourage lepp dal ba nga xamanteni kon Kylian Mbappé parana ci Paris Saint-Germain dal paranañ pour libérer Kylian Mbappé way nak Real Madrid dafa am luñu waxone ñom waxon nañ ni tank client bu bëggé dal gaay tek ci mom xaaliss bu tollok 180 millions ba 200 millions d'euros client il faut que mu déclarer publiquement que mom dafa bëgg joggé Paris Saint-Germain té dafa bëgg dem Real Madrid bu ñu gë fofu dañuy dem feulé nga xamanteni encore moy ci Chelsea nga xamanteni doomu sénégalais bi ñuy wax Nicolas Jackson fofu la nekk Chelsea aussi mi ngi annoncer blessure Nkunku attaquant français bi nga xamanteni dafa gañu ci match amicaux yi Chelsea don football mom nak blessure bi gaay dañu fogon du blessure bu grave dakaté ah ça devient sérieux parce que dañ ko mujj opérer ci genou bi ba nga xamanteni dina tok 4 mois yo xamni du ko football bu ñu gë fofu dañu def ci Angleterre ak ki ñi wax Kyle Walker ak Bernardo Silva gaay prêt nañu pour accepter contrat yi len Manchester City fasiyena tégal ñop xamna ni Bernardo Silva paré won pour dem Espagne wala Paris Saint-Germain waye nak City da len proposer ay contrat yu bax donc ñom paré nañ pour tok fofu nonu nga xamanteni moy ci Manchester City ki ñu wax Kyle Walker mom aussi Bayern topon nako ba ñu commencé won waxtan mais dal City yaakar na ni dañ leen mujjé convaincre ba dañuy tok fofu nga xamanteni moy ci Manchester City té Pep Guardiola ci bopam moko wax mune mom dal bu sañon wala club bi suñu sañon ñom ñaar dañuy rester donc contrat yoy nonu mën nañ am yaakar ni ñaari internationaux kenn ki anglais kenn ki portugais dinañ ko signé fofu ci Manchester City li lañ leen indi lon ci xibar
actualité sportive. Donc bëggon na bu féké gan nga ci chaîne bi nga abonné bu ko défé yenen vidéo su duggé di nga bok ci ñikoy ñëk jot. Bu féké abonné nga aussi mën nga guey di commenter di liker di partager. Dina japp ci liggéey bi bu baax. Jërëngeen jëf.